xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci mbirum haute cour de justice bi juróom ministre Macky Sall yi nga xam ne ñu ngi leen ci tudd ku ci nekk daal nañu ñëw wax la ci lan leen di toppee assemblée nationale ginnaaw ba ñu adopté ab projet de mise en accusation jëmale ko ci Ismaïla Madior Fall ak Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop ak Mansour Faye ak ki nga xam ni moo di Moustapha Diop édition bi nga xam ni kon Vox Pop daal na koy génne mi ngi fàttali daal lu weesu ki nga xam ni moo di Ismaïla Madior Fall moom mi nga xam ni dañ koy toppee ci mbirum justice pour construction de palais de justice de Pikine Guédiawaye neen nag daal ñi ci des ñëpp kon ñu ngi leen tudd ci mbirum fonds force bu Covid 19. Aïssatou Sophie Gladima mi daal ñu ngi koy tudd ci mbirum 193,70 millions de francs CFA kon moom ñu ngi koy toppee association des malfaiteurs muy ànd def ñaawteef détournement maanaam luubal alal boo xam ne alalu askan bi la muy détournement des deniers publics ak escroquerie portant sur les deniers publics ba tey maanaam jublang jëmale ko ci alalu réew mi ba tey ak blanchiment des capitaux et complicité de ses chefs maanaam daal seetal kon alal joo xam ne ju léwul la waaye tamit ànd ko ay nit muy complicité. Moustapha Diop ñu koy toppee ànd def ñaawteef muy association des malfaiteurs ak li nga xam ne moo di corruption maanaam guerre prise illégale d'intérêt faux et usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, détournement des deniers publics, escroquerie portant sur des deniers publics, blanchiment des capitaux et complicité des chefs maanaam daanaka ba tey moom Sophie Gladima soriwul ñu leen toppee. Salimata Diop muy Ndeye Saly moom mi ñu ngi koy toppee ba tey association des malfaiteurs faux et usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, détournement des deniers publics, escroquerie portant sur des deniers publics en complicité et ses chefs maanaam kon mën naa wax ne ba tey ñoom ñi ñoo bokk gun li leen toppee. Mansour Faye ñu koy toppee lu toll ci 2,749,927,498 francs CFA ñu koy toppee association des malfaiteurs concussion corruption prise illégale d'intérêt faux usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, détournement des deniers publics, escroquerie portant sur des deniers publics, blanchiment des capitaux, complicité de ses chefs. Ismaïla Madior Fall, association des malfaiteurs, corruption, tentative d'extorsion des fonds, concussion, prise illégale d'intérêt, escroquerie, blanchiment des capitaux et complicité de ses chefs comme ñoom ñi loolu la leen di toppee. Dette bancaire cassée. La DIC prise 63 comptes opaques. maanaam dette bancaire yi nga xam ne kon dañ ko nëbbu daal DIC mi ngi piste kon lu toll ci 63 comptes bancaires opaques. Division des investigations criminelles DIC mi ngi piste 63 comptes opaques loolu yi la l'observateur daal di xamle ci livraison bi nga xam ne joxe na ko àjjuma juróom-ñeenti fan ci weeru mai atum 2024 loolu yi di wax ne daal ci mbirum bor yi nga xam ne dañ koo nëbbu. Crédité de plusieurs centaines de milliards de francs CFA, ces comptes bancaires ont été ouverts sans autorisation ni mention dans le budget de l'État. maanaam daal kon compte bancaire yooyu dañ ko tijji woon te amuñ ci benn autorisation te it maanaam tudduñu ko woon daal ci li nga xam ne moo di budget bu état bi loolu lañ daan di xam ne kon mu xam ne ay compte yoo xam ni dañ koo tijji woon daal kon daal nañu tudd yooyu lay compte ngir xaalis bi nga xam ni ñu ngi koy tudd daal nañu wax sax numéro yi 8 à la ci ca BGFI am nañ fa 8 compte 7 ca NCA 7 ca Ecobank 6 ca BASN 6 ca SGS 5 ca BOA 4 ca BICIS 4 ca CDS 3 ca BCEAO 3 ca Coris Bank 1 ca FBN Bank 1 ca BDK 1 ca BNDE 1 ca BRM 1 ca B6 loolu yi lañ daal di xamle muy turu compte yi affaire Farba Ngom ay avocat am mel na ni gagné nañ benn combat. Les Échos bi joxe information daal mi ngi xamle ni ci édition bi ñu génnee àjjuma juróom-ñeenti fan journal mi ngi xamle ni daal avocat ju Farba Ngom ñoom ñi daal jamono ji mën nañ jàpp ni mën nañoo confier librement les médias et évoquer le dossier des députés maires des Agnam loolu yi lañ daal di xamle maanaam daal loolu mooy nouvelle bi nga xam ne daal nañ koy am kon batañee de l'ordre des avocats yi daal nay joxe feu vert am ngir nag daal ñu daal ci mën a wax ci boobu lépp dossier ñi nga xam ne ñoo di conseil juridique yu Mouhamadou Ngom ñu koy wooye ci Farba Ngom l'obstacle bi nag daal mi ngi nekkoon ci face à face bi nga xam waroon nañu ko amal ak presse bi lundi bii ñu dëgmal ngir daal di jàkkaarloo ñoom loolu nag daal mel ni ab obstacle la woon ci ñoom waaye nag Farba Ngom mii nag daal dañ koo tegoon loxo moom depuis le 27 février bii ñu weesu ci mbirum 125 milliards yoo xam ne nag CENTIF moom ma publié woon boobu lépp rapport Farba Ngom mii ñu ko ci tudd Amadou Sall moom mii nag daal bu moytuwul dinañ mbiram moom a ngay gën a doy waar moom Amadou Sall ndax am na kuñ ci yóbbu prison ngir lu toll ci fanweeri milliards ak benn moom mii moo géré woon Wodurus Investment moom mii nag daal
nee na nag signature am dañu ko imité maanaam daal dafa am koo xam ne rek moom moo sàcc signature am daal di koy toppandoo ba def ko loolu yi la daal di xamle moom ndaw si. Ndeye Seynabou Ndiaye lay wuyoo jamono ji maa nga ca kaso dañ koo convoqué woon ci pôle judiciaire financière jeudi 8 mai moom mi nekkoon gérante bu Wodus investissement daan nañ koy placé sous mandat de dépôt par le juge d'instruction pour complicité d'escroquerie maam daal ànd defuk njublang ci alalu askan muy sur des deniers publics portant sur 31 milliards de francs CFA maanaam fanweeri milliards ak benn daal la ñu wax ni dafa ànd def ko ci ak njublang Wodus investissement ab société la boo xam ni Farba Ngom moom moo ko moom mi nag daal dafa laale ak mbir mi nga xam ni moo di mbiru Amadou Sall doomu ancien président de la République bu Macky Sall les ko mi joxe information bi daal mi ngi fàttali Ndeye Seynabou Ndiaye mii dañ koo soupçonné parquet bi moom moo ko soupçonné muy parquet financière bi daal di nag sàkku ñu daal di koy placé kon sous mandat de dépôt ginnaaw bi nga xam ne daan nay defal ab procuration ki nga xam ne moo di Amadou Sall ngir gestion compte boobu muy NCA kii nu mu ko doon mën a contrôler ba tey loolu ab transaction bu suspect ci lañ ko gis mu toll ci 10 milliards de francs CFA daan nañ ko fay def doomu Macky Sall bii nag daal jàpp nañ ni moom boobu lépp société ñuy wax yëpp daal jàpp nañ ni kon moom moo ko moom. ba tey ci même source boobee Ndeye Seynabou Ndiaye daal daan nay contesté ni nag daal deful ab procuration Amadou Sall daal di wax nag daal ab signature am dañ koo rek toppandoo moom daal dañoo toppandoo ab signature am kon waaye du moom moo ko def ba tey moom daam bi nag daal daan nay déposer ab plainte wala sax wax nañ dina déposer ab plainte ngir nag daal faux contre le notaire Moustapha Ndiaye mais également son associé à l'occurrence Tamsir Ndiaye ne nag daal kon dina déposer plainte pour notaire Moustapha Ndiaye ak ki nga xam ne nag moom la doon liggéeyandool muy associé am Tamsir Ndiaye Amadou Sall daan nañ koy convoqué woon ci même jamono joojee jeudi bii ñu weesu waaye moom doomu Macky Sall bii daal tontuwul woo bi nga xam ni woo nañ ko kon ma ngi noonu Abdou Nguer daal nay nag commencé def ab grève xiifal maanaam grève de la faim Madiambal Diagne moo ko wax jeudi juróom-ñetti fan ci weeru mi atum 2025 Abdou Nguer mi ñu jàpp depuis ay semaine daan nay nag commencé nag di amal li nga xam ni moo di ab grève de la faim commencé ko ci 19h30 ngir nag daal di métti lu tëj gi nga xam ne dañ ko koo tëj te mu jàpp ni jeerul ci yoon loolu yi kon daal la daal di xamle moom Madiambal Diagne ne Abdou Nguer kon ma ngay amal li nga xam ni moo di ab grève de la faim ngir métti lu teg loxo gi nga xam ni teg nañ ko loxo. cybersécurité Khalifa rapport placé en garde à vue Khalifa Ababacar Khoureyssi Ba alias Khalifa rapport moom mii dañ koo teg loxo ginnaaw bañ ko digloo daal di koy placé kon en garde à vue ci division spéciale cybersécurité loolu la Sénégal daal di xamle l'activiste bii nag di ko jege Pastef lool kon daal nay def ak guddeem gu njëkk ca locaux yu commissariat d'arrondissement de plateau moom mi mën nañ koo defeere ca parquet ba tey jii ci àjjuma gi bu moytu Khalifa rapport nag daal moom mii ginnaaw bi nga xam ne ñaari plainte lañ ko daal di teg ci am ndoddam ki ko yóbbu ci yoon mooy Mame Boye Diao di ko toppee diffamation banquier bi sénégalais bi di Moustapha Sow moom bi tamit mi ngi topp Khalifa Ababacar Khoureyssi Ba ngir diffamation aussi ak diffusion des fausses nouvelles moom Khalifa mi bu yàggul dara tamit la fi jote woon ak ki nga xam ni moom EDK muy waaj a sant ka ba da koo mujjoon sax baal ndax da ko yóbbu woon ci yoon kon moom Khalifa mii nag daal ginnaaw bi nga xam ne ab vidéo bu mu publié ci TikTok daal nay accusé Moussa Sow daal ni dafa sàcc xaalis boo xam ni dafa toll ci 100 milliards de francs CFA loolu laa di xamle waaye ci ginnaaw baat mu daal teg ay tuuma ci kaw Mame Boye Diao daal di koy yóbbu ci yoon. démb lu doy waar moo xew ca Ngor ab immeuble bu daanu maanaam jóge ci kaw di daanu ba ci suuf loolu nag daal ñaar nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan mu nekk nag ab bilan provisoire boo xam ne ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan loolu yi démb la xewoon ca Ngor mu nekkoon mbir bu metti lool mbir bu doy waar dawoon ci kaw sénégalais yi maanaam taskatu xibaar yu bari tam demoon na fa daal di couvrir loolee ñu gis fa ay image yu daw yaram lool di ñaar ji génn àdduna saa borom jéggal leen te yërëm leen di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf